alhamdulillahi zil qur'ani wal karami summa salamani adal khalqi kullihim alhamdulillahi zil qur'ani wal karami summa salamani salaamaaleykum mbokki internet Bichri Ngabou TV ñoo ngi leen di nuyu te leen ziar leen jox seen wàcc waaye ànd gi nga xam ne yéen a ngi koy ànd nañ ñun di ko rafetlu bu baax tey nag ñoo ngi fii nga xamante ne mooy Touba Tawfekh fekk si Serigne Abdoulaye Ndiaye Nourou Daarayni si màggal gu mag gu rëy gi nga xam ne moom lay def ànd koog Serigne Ibrahima Khalil Lo moom Serigne Dame Lo di Serignam di xaritam di soppeem waaye tamit ñi ñëw si biir kër gi ak biir màggal gi ndax ku ne xam na ne dëkk Tawfekh bi war na noo xam lan mooy cosaan bi ñu fekk suñu jëwriñ bu baax jàngkatu xasida bu mag bi di roy Serigne Abdou Khadir Diagne di sama xarit lool Serigne Mara Diouf ñu fekk ko fi xasida Serigne Mara Diouf maa ngi lay nuyu. ok Baye Cheikh ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di rafetlu seen teewaay fii ci suñu gox boo xamante ne nii mën naa ne suñu cosaan fii la ne ñu xam fi lu bari. waaw Serigne Mara maa ngi lay fay di la delloo ziar Serigne Mara kon dañ lay bàyyi rek nga indil ñu ay leeral si li nga xamante ne mooy dëkk bi ndax daa mel fi nga cosaan ndax fi nan la fekk kon Serigne Mara bisimilah. waaw Baye Cheikh bu ñu waxee ci wàllum cosaanu dëkk bi danañ ci mën a wax ndax wax dëgg yàlla fii la ñu juddoo fii la ñu yaroo tamit kon mën nañ ne wax dëgg yàlla suñu lépp fii la donc mën nañoo tënk ci gàttal rek ne bu ñu amee luñ mën a am bu ñu yóbboo sante ko dëkk bi ndax fii mooy suñ cosaan te boo gisee daanaka fii ñu am fii liñ fi am tey Serigne Saliou lépp Serigne Saliou ndax daaray njàppandal bii ngay dégg Serigne Saliou soriwul fii kon fu Serigne Saliou jaar rek war naa mën a am lu mel nii kon loolee nag mooy law ba egg si fii nii gox ci gox bi laal ba ci lii tey ci nga xam ne Serigne Abdoulaye Ndiaye mi nga xamante ni moom moo tax ñu daje fii ci bésam bu tëdd bi di dajem ba mu daje woon ak waayam sa ji si maam Serigne Dame Lo daje boobu mu ngi ko defoon ak suñu maam fii ci suñu kër maam goo xam ne moo meññ suñu waajur wu jigéen moom Ibrahima Ndour booba nag biñ dajee foofa nag mu amoon ay jafe-jafe moom waajuru góoru sëñ Abdoulaye Ndiaye nekkoon ci tawat léegi nag ba mu tawatee nag saa borom dogal ba mu koy ñaanlu nag mu boole ko sëñ Abdoulaye Ndiaye moomu ba mu ko boole moom nag far nag mu jébbaloo foofa nag ba lii nag ci lii lépp ci gannaaw ga ba mu xewee mun naa ne foofu la xewe ñu ciy sant sëriñ bi bu baax nag ndax wax dëgg yàlla bu njëkk ku xamoon dëkk bi xamoon ko ci ak ceddo waaw bu ñu waxee ceddo nag waxuñu ko ñaawal ci mbon wala dara
waaye dañ koy wax rek ngir loo xamante ni mun naa ne ñi ci ëpp ci réer lañ nekkoon waaye saa borom dogal nag moom bi fi ko si bàyyi si ndaam seexalee diir gi mu fa nekkee laxasaayu ba ñu wàccee ko bi mu ñëwaatee mënoon naa jëm feneen fu dut fii waaye xelam daj ne fii kat wax dëgg yàlla war na fay jëmbat leer goo xam ne mun naa ne day gindi ñu bari mu delluwaat fii ngir dimbale ñu ci loolu nag ndimbal loolu ñun ñii dañ ciy gis suñu bopp gis giñ ci gis suñu bopp mooy lan gindeeku nañ ci réer tey ñu ci bari tey buñ daan boo déggoon seen téléphone ay musique nga cay dégg wala lu ki mel ni léeg-léeg wala gone tollu fee di yuuxu ak musique waaye tey kat mun naa ne ndaw ñu bari tey xale yi yëpp ngay gis seeni téléphone tey ay jàng rek moo ciy nekk ay xasida ciy nekk ay zikar moo ciy nekk kenn ku ne ci ñoom bu jàngee da ngay jàpp ne kii ku yàgg a jàng la wala ku yàgg a tey micro te loolee nag buñ ko amee dañ koy sante Sëñ Abdoulaye Ndiaye di gën a jaajëfal bu baax ak di ñaanal saa borom baam maam Sëñ Ndaam Lo ndax wax dëgg yàlla wan nañu di siitu loxom ci wàllu cëram ci sëriñ bi waaye nag ñun ñoo ngi koy gën a ñaanal di ko gën a sant bu baax ndax wax dëgg yàlla suñu gox bi buñ ci amee lu mel nii dañ koy gën a sant bu baax a baax a baax di ñaan saa borom subhaanahu wa taala ñu yàgg koo fekkee di ñaan saa borom subhaanahu wa taala mu gën ñoo dimbale ndax ndimbal la boo xam ne mun naa ne am nag tàmbale waaye amut fu mu yem ndax bés bii kat sikkuwuñ ne maam Sëñ Ndaam da doon toog fii di garanti ay ruux waaw loolee moom ñëpp teg nañ ci seen bët kon bu fi demee ba bàyyi koo fi ak xalifaam Sëñ Ibrahima Khalil Lo nekk fi kon loolee day bàddali ko lekk ba léegi te dañuy gën a am yaakaar yi jëmm ji ñu gën a góorgóorlu baax ñun ñi nga xam ne ñoo fi cosaanoo Sëñ Abdou ñëw defal ñu cër bu toll nii nañu fexee taxawu daara ji taxawu ko ci biir ak ci biti dooleel ko ci biir ak ci biti ngeen sax moom yegg na fa am yegg ba pare ndax mun sikkuwuñ ne moom Sëñ Tuubaa am na ngërëmal yàlla am ngërëmal yonente bi am ngërëmal sëriñ bi kon loolee moom bu daje woon ci moom rek mu toog ci ruqam di jaamu suñu borom yëmale ko ca loole rek day doy sëkk ci moom te bu ëllëgee it kenn doosu ko ci topp leneen waaye bu ko yaatalee yaatal bi xëy na bëgguñoo dimbale ak bëgguñoo suturaal ak bëgguñu ëllëg suñu cër ñun itam ñu law ci egg si ñun kon ñun itam ñoo ngi rafetlu ak di ko dooleel di ko ñaanal saa borom subhanahu wa taala guddal fanam lool ba lim yéene liggéeyal sëriñ bi ak yéene feeñal yéene bi mu bëgg a feeñal ci liggéey la bokki internet Bichri Ngabou TV comme noonu ñu leen ko waxe woon rek ñoo ngi nii fii nga xamante ne mooy Touba Tawfekh fekk si Serigne Abdoulaye Ndiaye Nooru Daarayni taalibi Serigne Ndaam Lo bu mag boobu nga xamante ne liggéeyal na ko ba làq ngërëm mu seexal ko comme seex yu baax yooyu yëpp ñu seexal noonu ñu leen seexalee noonu leen ko seexalee mu am ngërëmul yàlla am ngërëmul yénante bi am ngërëmul Serigne Touba waaye am ngërëmul Serigne Ndaam Lo Ngabou mbokk yi ñu ñëw si nga xamante ne di fi def nag màggal muy Touba Tawfekh Serigne Abdoulaye Ndiaye mii di ko fi def di fi sant borom Touba waaye tamit di sant Serigne Ndaam Lo si màggal gi kon ginnaaw màggal gi tamit Touba Tawfekh am na lu ko jiitu ndax Touba Tawfekh lan mooy cosaan li looloo ko jiitu kon Serigne Abdoulaye Ndiaye dañ koy jox mu nuyoo bu nuyoo ba pare rek indil ñu si ay leeral bu baax a baax ñun bokki taalibe yi ñu mën see jariñu mën a xam tamit lan mooy liggéeyu dëkk bi waaye tamit seexal gi nga xam ne seexal nañ ko yebal ko fi nekkee fi loo xamante ne loolu la ko Serigne Ndaam Lo lam ko digal rek la fi nekkee mooy yar donga yi taalibe yi tërbiye leen di leen jàngaloo xasida yi ak mbindum Serigne Touba mi ak alxuraanul karim bi kon Serigne Abdoulaye Ndiaye dañ lay bàyyi la nga nuyoo indi ñu si ay leeral bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay Baye Cheikh ñoo ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Bichri TV ak mboolem site internet yi fi teew ci bés bi nga xam ne bés bu màgg la ci ñun di bésu ngërëm di bésu fàttaliku jàmbaar waaye di bésu ñaanal jàmbaar. mooy Serigne Ndaam Amsatu mi nga xam ne moom la ñu jaayanteloon di ko liggéeyal gannaaw ba ñu sunu wajur wa fabee jébbal nu ko mu defar ñu ci saahir defar ñu ci baatin ba sàncal ñu barab bi nga xam ne mooy Touba Tawfekh muy sunu dëkkub cosaan ñu gën koo xam ci Lumbel Saye nekk ci commune de Taïba Cekkeen arrondissement de Kayel waaye département Mbacké Bawol région de Diourbel muy barab boo xam ne nag sunuy maam fi la ñu fekk baax sunu waajur itam fi la fekk baax ñun ñii fi lañ gane jamono fi la ñu tàmbalee sunum njàng alxuraan ba niñ fi jóge ñëw ci Ngabou ci Serigne Ndaam Amsatu ba yàlla dogale itam li ñu taxoon a jóg muy ngërëmal yàlla bin ko amee itam sëriñ bi daf ñoo delloo siwaat fii ci dëkk bi bi ñu fi dellu see itam ñu fekk siwaat mbokk yi yàlla dogal ñoom itam ñu nangu dogalu yàlla bi ànd ak nun liggéey bi fab seeni njaboot jébbal nu ñen ñaa ngi fi di jàng alxuraan
ñu ànd di liggéeyal yàlla di liggéeyal sëriñ bi. daara ji nag sëriñ baa ngi ko sanc atum 2012 tudde ko nag Touba Tawfekh daf ma wax ne maa ngi koy tudde Touba Tawfekh bu sëñ Basiru. sëñ Basiru dafa amoon daaraam ju tudd Touba Tawfekh ci ginnaaw njaareem sëñ Alaaji Fàllu moom sëñ Basiru moo fa féete kon barab boobee la sëriñ bi duppe barab bii wax ma it ne ma ku amul tawféex du fi ñëw kon noo ngi tatagal ñëpp dalal ñëpp ci barab bi ci pàkk bi itam nga xam ne suufu ku tedd ki la woon sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacké yàlla nañ ko yàlla fayal ay dongoom ñooy jàng ñii dongoy daara sëñ Saliou sëñ Mourtala mi nga xam ne mooy caatam maa ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ndax at mu jot njaboot gi ñëw fi jàng fi alxuraan jàng fi xasida ñun fa ñu njëkkoon a dëkk bokkut ak fii ci kanam la tuuti jege daaray sëriñ bi lool sëriñ bi toxale nu foofee indi nu fii jox sunuy waajur suuf si yàlla dogal ñu nekk ci ba lii fekk nu fi kon loolu itam mënees naa wax ne barkeb sëriñ Saliou Mbacké la kon daal sëñ Baye Cheikh loolu mooy taarixu dëkk bi waaw mooy taarixu dëkk bi. macha allah loolu mooy taarixu dëkk bi sëriñ Dame Lo kon moo la yebal si dëkk bi daggal la fi ne la ku ñëw am na tawfeex kon alhamdulilah wa alamin man si tegee suñu tànk kon nag ñoo ngi siy dalal mboolem koo xam ne teg nga fi sa tànk di la wax ahlan wa sahlan marhaban bikum waaye sëriñ Abdoulaye Ndiaye kon ngay indil ñuy leeral si tërbiya donga gi nga xam ne yaa ngi leen siy tërbiya maanaam mokkal xasida yi nga xam ne mokkal nañ ko rawatina nooru daara ni ñu yàpp ko lool waaye gone goo si gis gën a doon tuut tànk nekk si daara ji mën na laa yëkkatil xasida ba ngay say ronqañ di tuuru loolu maanaam yan jàngale nga ñu si mën a wax la ñun dolli ñu si. waaw loolu Baye Cheikh lépp day tawféexu Serigne Ndam la rek ndax barab bi biñ ko sànceeg la ci fukki at lay war a toll ak ñaar waaye alhamdulilahi rabbil alamin nañu nekke woon ci kër Serigne bi itam mu ñuy tarbiya dañu wan ni ñuy yare loola la ñuy tari fii rek moom la ñu Serigne Ndam jàngal moom la ñu tari fii ci dëkk bii rek ci njaboot gi dongo yi nag dañ leen di jàngal di leen liggéeyloo ak daaray tarbiya la waaye daaray njàng la ñu ngi jàng alxuraan ñu ngi dem tool ñu ngi leen di tarbiya ngir ku fi jóge boo demee am jom xam ni ñuy liggéeyee waaye ku fi jóge itam am yar loolu daal moom la ñu fi sëriñ bi tege yàlla ñu ciy suturaal nag ndax xam naa du sunu njàmbaar ndax defar kenn nit rek yombut waaye yàlla mu ñuy suturaal mbooloo mu bare ñu ngi defaroo ci sunuy loxo muy ay mag muy ay ndaw loole nag tawfeex ja Serigne Touba defal ci Ibrahima Lo rek moo rogolaan ba ci sunu jëmm yii. dagguma la sax sëñ bi waaye sin maara dañ ko doon laaj sànq si dëkk bi ba mu wax sax si sa jëmm ji ne tey daa am dongo boo xam ne da nga koo solal kaala seexal ko ndax lan ngërëmu yàlla li nga am moom la la liggéeyal moom it ba am sa ngërëm nga boole ko tamit si seex yi mu leen nekk loo xamante ne yoonu murit yëpp ñoo si war a jug kañ ko ndax day gën a dundal murit gi waaye tamit day gën a yaatal kon nag sëñ bi loolu tamit ngay nit ñi si ay leeral rek. waaw baatu seex moom xëy na ñu bari aw nañ ko umpale waaye baatu seex moom mooy koo xam ne rek set na wicc koo xam ne defaru na ci biir defaru na ci bit koo xam ne defaru na ci saayir defaru na ci baatin sëñ Omar moom mii nag nga xam ne moom la ñu gërëm tey jii ngërëm loo xam ne yàlla rek a tax ñu di ko seede muy la sëriñ Ndaam yëgoon ci sunu jëmm ba wax waxam ju réy jooje mu wax loolee lañ yëg ci moom rek ndax sëriñ Ndaam dama fee ñëw ay yooni yoon mu xamal ma ne ma li la taxoon a jóg muy ngërëmal yàlla am nga ko xam nga yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la Serigne Touba gërëm na la Cheikh Ibrahima Lo gërëm na la man mii gërëm naa la ma fédliwaat sama laxasaay soññee ko sama bopp ñu demaat ñaari at moowaat ma bindaat bataaxalu ngërëm gërëmaat ñu jàppoo ko noonu ba muy juróomeelu ngërëm ba nag ci la wax ne yéen mbooloo maa ngi leen di seeral ni Cheikh Abdoulaye mii
gërëm naa ko seexal naa ko ku jàpp ci moom jàpp nga ci man loolu moo indi lii ne loolu nun taxuñ woon a jóg sax nag waaye mbir la boo xam ne daa ñëw ba dal suñu kaw amuñ ci pexe suñu Omar mi itam keroog ba ñu sëriñ bi gërëm ne 2012 la ma booleeg moom ne ma dama bëgg li ma def ci yow nga def ko ci moom sëriñ Omar laxasaayu ànd ak man diiru fukki at ak ñaar kon li ñu yëg tey bay seere ne am na sunu ngërëm am ngërëmal sëñ Ndaam am ngërëmal yàlla loolu nun noog yàlla rek ak sëriñ bi ñoo ko xam du lu ñu woon mën a wax doomu aadama defuñ ko ngir waxuñ ko ngir bëgg lu ko neex wala lu neexi mbokkam wala dara day loo xam ne bañ koy wax waxewuñ ko sago ngir ngërëmal yàlla bu dee wàcc cib taalibe ba jaar cib sëriñ day mel ni xalu sawara wu tàng jir loole nag lañ yëg suñ diggante ak suñu Omar mi murit saadi xam seere nañ ko ay yoon kon loolu moom foofu lañ ci mën a yem ndax day du mbirum saayir daal waaw day du mbirum saayir mbirum baatin la ndeysaan sëñ bi maa ngi tuub bu baax da si coono yi nga xam ne jànkoon na ko si bis bi ma lay laaj di la wax loo waaye daa nekk loo xam ne mënut a ñàkk sëñ bi fi ni daanalee si ni kàddu rek mooy ban mbégte nga am Serigne Khalil Lo moom Serigne Dame Lo jóge fii ba Ngaabu ñëw ànd ak yow bis bi yendu si ànd ak ay rakkam ak waa Ndaam gépp sax mën naa ne ñoo teew si bis bi ban mbégte nga am si loolu rek ñu daaneel suñuy kàddu. waaw si Baye Cheikh waaw xanaa mbégte mu kawe rek mbégte mañ daan am ci seen waajur wa nam fi daan teewe rek Cheikh Ibrahima Khalil nii jëmmi sëñ Ndaam rek lañ koy xoole te wóor nañu ne natt nañ ko te mate na ko sëkk ba fi sëriñ bi bàyyi ko ba léegi jooyuñ sëriñ Ndaam ngir jëmmam sëñ Ibrahima Khalil ku yaatu la ku xejoo njaboot gi la ku yaatal la ku baax la kon ñu ngi gën a jaayantewaat ak moom ñu ngi fetli suñu jaayante ci moom nañ ko waxee woon rek xamewuñ kook sëñ Ndaam rek la ñu gis ci moom bu ñàkk amee moom moo ñàkk waaye ñun moom ñàkkuñu ndax mooy suñu sëñ Ndaam sant nañ ko bu baax gërëm ko sant mbokki Ngaabu gépp njabootu sëñ Ndaam gi ñoom sëñ Cheikh Abdou sëñ Moustapha Lo Guèye sëñ Moustapha Lo sëriñ Cheikhouna Lo ba ci sëñ Mountakha mi mu jafeeñ jamono ñëpp sant naa leen soxna yi la tàmbalee soxna Ami Lo bu Gàmbi ba ci soxna Muslim mi gën a nekk xele ñëpp sant naa leen mbokki taalibe ya dëkk Ngaabu sunu waajur ya fa nekk ñoom yaa soxna Ndaw ñëpp sant nañ leen kenn desut ñëpp ñëw nañ sant naa ñëpp aw ma lu dul Ngaabu man Ngaabu mooy sama lépp suuf si sax mën naa faj samay aaju suufu Ngaabu doy na ma ab sëriñ waaw suufu Ngaabu doy na ma ab sëriñ sama ngëm foofu la toll dama daan jóge ci altu bi yenn lu diis jëm ci sëriñ Ndaam di wax ak suuf si yow suuf si yaa ngi may seere wutu sakkuma len ci sëriñ Ndaam loolu ngërëmal yàlla ay yoon waaw jërëjëf macha allah moo tax it ngërëmul yàlla loolu yàlla suñu borom dogal na am nga ko kon alhamdulilahi rabbil alamin waaye tamit ñoo ngi lay jaajëfal sëñ Abdoulaye Ndiaye macha allah si bis bu màgg bu sell bi nga xamante ne woote nga ko fi mbokki fekk si ñëw waaye tamit sëriñ yi ñëw xarit yi am da jàmm yi taalibe yi daayira yi mboolem ñëpp àndandoo maa si ñëw kontaan nañ si lool wax dëgg yàlla nañ ko fekk ay déwéni kon di wax déwénati kon daal mbokk yi moo ngi noonu waxtaanal nañu si cosaanu dëkk bi waaye tamit Serigne Dame Lo Ngaabu mi nga xam ne moo waral lépp moom la ba pare duggal ñu tamit si wàllum seex ak lan mooy baatu seex ndax nit ñi dañ koy dégg te xamul lan mooy seex leeralal ñu ko leeral am solo waaye tamit wax na si Cheikh Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne suba ba léegi moo ngi fi yendu fi Lo Ndaam ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér kon daal mbokk yi moo ngi noonu si kanam tuuti ñu dem si baas bi incha allah tàmbali liggéey bi ndax dañ koo commencé si alxuraan boobu ba léegi njàngkatu xasida yaa ngi jàng waaye tàkkusaan sëriñ bi dana def cérémonie incha allah ñu continuer njàng mi ñu yeewi mbokki taalibe yi ba déwénee incha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noonu la ñu nuyoo xalifa général bu Baye Fall sëriñ Amdi Fall mu sëriñ Mudu Mbenda moom it di ko ñaanal suñu borom eggaleel ko yéeneem di siyaare bu baax nag kilifa gu baax gii fi teew ak mbooleem kilifa yi mu àndal ñëpp muy sunu sëriñ Ibrahima Khalil Lo ñëw seet si muridam bu baax bii moom it ñu koy ñaanal sunu borom dolli ko taxaw bu baax a baax xam naa
dañuy tàmbali liggéey bi rek ci ndigalul sëriñ bi jox ki nga xam ne mooy lim délégation yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp muy sëriñ Dame Dieng su ko limee ba noppi ñu tàbbi nag ci kaddu yi nga xam ne ñoo fi war a teew yëpp ci ndigalul sëriñ bi ñu njëkkanteeg waxtu bi balaa timis jee jot kon sëñ Dame bismillah ñu jox la nga lim délégation yi. ak mbokki taalibe yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bi kilifa ak jeetaay bi Serigne Ibrahima Khalil Lo moom Serigne Dame Lo moom Serigne Hamzatu Lo dañoo fas yéene ñëw limal leen yenn ci délégation yi nga xam ne teew nañ fii tey ci magalu Touba ak Tawfekh édition 2024 jeudi 22 février 2024 képp koo xam ne itam fàtte nañ laa lim xamal ni yaa jiitu ci xol yi xamal ni itam yaa jiitu ci lim bi ndax suñu xel mën da daji lépp kon nag su ko defee Serigne Ibrahima Khalil Lo moom Serigne Dame Lo moom Serigne Hamzatu Lo kilifa ak jeetaay bi teew na fi ànd ak Serigne Moustapha Lo Ndiireen ak Serigne Cheikhouna Lo ak Serigne Moustapha Lo ak Cheikh Abdou Lo Serigne Adama Ndiaye imam moom itam teew na fi Serigne Abdoul Ahad Lo moom itam teew na fi Serigne Moustapha Lo Mbacke Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Baara moom Serigne Modou Bousso Dieng moom itam teew na ci jeetaay bi waa daairatu Masalikul Jinaan ci njeetal Serigne Mourtada Ndiaye teew nañ fi waa daairatu Nuuru Daarayni Suxra Touba Mbusoobe ci njiital Serigne Cheikh Mbaye teew nañ fi waa daairatu Xidmatul Xadim Gelel teew nañ fi waa daairatu ahlu qasida ci Serigne Cheikh Diagne teew nañ fi monsieur l'adjoint au maire de la commune de Taïba Cekkeen Gallo Dia teew na fi ànd ak maam Serigne Seck ak Dame Seck secrétaire waa daairatu Serigne Salif Mbacké njàppandal teew nañ fi ci njiitalu Abo Dieng waa daairatu waa daara Serigne Dame Bousso Touba Lumbel ci njiital Kaara Lo teew nañ fi waa daairatu Touba Tawfekh ci njiital Serigne Abdou Ndiaye ndongol Tawfekh teew nañ fi ñoom ñoo ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi ak waañ beeg lépp la ca jëm waa daairatu Saadatu Daarayni ñoom itam teew nañ fi Baye Ndongo Diaw chef du village de Lumbel Saye teew na fi Serigne Mansour Mbaye daada Mansour John moom itam teew na fi waa site internet yi ku ci mel ni Bichri TV teew na fi waa Tawfekh Salam TV ci njiital Serigne Omar Ndiaye teew nañ fi waa info sen.com teew nañ fi waaye waa Lamp Fall itam rajo Touba Fall waa rajo Touba Fall ci njiital Serigne Abdou Chakor ñoom itam teew nañ fi lii moo lekkoon yenn ci délégation yoo xam ne teew nañ fii ci màggalu Touba ak Tawfekh bii ñoo ngi leen di nuyu di leen jaare bu baax a baax. jërëjëf kaddu yi matale na. baax a baax di la yaakaar nañ doon yaakaari sa baay ak li sa baay doon wax fii dig ñu ko ñu gis ko ñoo ngi la koy ñaan nga jàpp lañu ci
muy jàmm ak salaam ak nawet bii ñu jëm ñu fekke ko ci jàmm yàlla baaxal ko ci jàmm ñu muurloo ko ci jàmm buñ ko mosee ñaan fii de may nañu ñaan na yàlla borom bi nga xam ne juboo woon naag moom mu may ñu ko ñu nit yaakaar nañ ko ci yow yàlla na la fi yàlla bay nga taxawu ñii sa baay taxawoo woon fii di siyaare délégation yi mu àndal ku mel ni Serigne Cheikhouna Lo Serigne Abdou Lo ñu ngi siyaare ñëpp ak soxna yi nga xam ñoom la àndal ñu tuddee soxna Fatou Ndiaye yaa Fatou Ndiaye mel nañ tudd nañ ñëpp te mel nañ tudd nañ waa Ngaabu yëpp suñu xol set na ci teewaay bi ndax dafa mel ni Ngaabu kenn desut loolu dafa mel ni bu ko defee ñun la ko defal siyaare suñu Serigne bi si Abdoulaye Ndiaye Nourou Daarayni rëccuwuñ liñ ànd ak moom waaye nag lañu suñ jàmbaar ji waxoon muy Serigne Ndam Amsatou Lo ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko ay leer lépp loo xamante ni def nañ ko ci bés muy alxuraan itam ak xasiida ak i salaatu lépp rek mu jote ca xéewal ba suñu borom jotale ko ca di ci fosaar yi suñuy waajur yi nga xam ne moo waraloon lii muy Cheikh Ibrahima Ndiaye moom itam ñu ngi ko ci ñaanalal ci bés bi ndax lépp ci moom la woon kon ñu ngi ko ci ñaanal su ko defee sëriñ bi ñu lay seeral ne lañu suñu naam waxoon ci Abdoulaye saa buñ xëy dañ koy gën a gis rek te yow ba nga ñëwee da nga koo feddali ndax ñu kat ba dogal bi amee ba ñëwee ci moom def ñoo ne yéen a àndoon ak suñu Abdoulaye ñëw ci man bés ni ki tey jox naa leen ndigal ngeen yéen ci suñu Abdoulaye booba léegi daanaka dañ luñ mën di am rek suñu Abdoulaye la ñëw daanaka buñ soxlaa ci suñu Ibrahima loolu sax suñu Ibrahima Xalil mi sax dañuy yëm ci suñu Abdoulaye rek yóbbante suñu yóbbante mu jàll nga ndax jëfe ndigal bi kon sëñ bi ñu ngi lay seedal loolu suñu nag suñuy kaddu li tax ñu yëkkati ko mooy ci waxti turu taalibe yi nga xam ñoo nekk ci dongoy laxasaay yi ak ñi nga xamante ni ñoo aju sëñ bi ma leen di sant bu baax ci teewaay bi ak taxawaay bi ni ñu taxawoo liggéey bi depuis bañ jàppee bés beeg léegi ku ne gis na ni ñuy takkoo ak ni ñuy defee Pastef àndandoo téye liggéey ba liggéey bi ak sa fii ànd koog daayira bi nga xam ne moo nekk fii Touba Lumbel ndongal Abdou Ndiaye jiite ko ànd koog Ndiaye Diaw looloo tax liggéey bi ñu ànd ko ba mel nii waaye nag ma leen di fàttali ne daayira bi sëñ bi joxante ci ndigal ñu fedd suñu laxasaay bi bu ñu wanee magal gi ginnaaw rek nañ wuta waajalaat déwén ak yeneen programme yi nekk suñ kanam ñu koy bàyyi xel muy daara saa def daara ni nga xamante ni mooy likkali taalibe sëriñ bi kon na ko ñëpp bàyyi xel kuy dem nga xam ne buñ jógee fii dañuy tàmbali waajalaat déwén nañ ko bàyyi xel bu baax di siyaare si Abdou Ndiaye ndongol Tawfiq itam taxawaayam bi ci waañ bi di ñaanal di sant jigéen ñi nga xam ne ñoom la àndal ci waañ bi seen liggéey bi gis nañ liggéey bi lépp sell na sant na ñëpp ñi nga xam ne ñoo yoon commission itam commission yi nga xam ne ñoo doon doxal liggéey bi sant nañ ñëpp sant nañ Seydina Omar Ndiaye mi nga xamante moo yor commission audiovisuelle bi moo ko yor ndaam di nga xam ne moo jiitee commission finance Omar Ndoum mi nga xam ne moo jiitee commission organisation ak Seydina Ousmane Diallo mi nga xam ne moo jiitee commission culturelle ñoom ñëpp kenn ku ne bànqaas ba nga yor taxaw nga ko noo xamante ne kawe na ci suñu jot kon daal si mbir li ñuy naan moom nga ñaanal leen ñoom liñ yéene fii ku ne xam na kenn ku ne li nga yéene fii mënoo koo jëf da ngay jëf ba son rek waaye li nga yéene fii mënoo ko àggale waaye nag teewul nga ñaanal leen kenn ku ne di jëf ba def ci sa kaw sa njort kon daal lii moo nekkoon kàddu yi nga xam ñu ngi koy wax ci turu taalibe yi sëñ bi ñu ngi lay seeral ne si Ablaye daal ñu ngi ci ginnaawam moom mu nekk ci ginnaaw na nga xamante daal lépp loo xamante ni moom joxoñ na ko rek taalibe yi ñu ngi ci ginnaaw Seydina Omar Ndour nag bokk na ci nga xam ne moo nekk jëwriñ yi nga xam ne moom moo jiitee taalibe yi man dañ ma wax ndaw man sama Ndiaye dañu ci tudd rek waaye moom mooy jëwriñ ju mag ji nga xam ne moo jiitee taalibe yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah ba Ndiaye doon wax ci turu taalibe yi kàddu yi am na solo lool jotale na ñoo ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim barkeb Serigne Ndam Lo lépp lu ngeen di wut ci seen diggante ak Serigne bi yàlla na leen ko suñu borom defal. auzu billahi mina seytaani rajim njàmm ci jàpp ci lool nag muy liggéey maçon la wala liggéey bu xaas ba xam xaasoo ko def ñoom ñëpp jàmbaar lañu lool ñu waxal ni daal lan la soppoon day yokk waaj wàññi ko mukk ndigal lu jógee ci sëñ bi jëm ci yow daal na nga fexe ba nu yëkku rek bu ñu ko yëgee nee na dañ ko def ni nga ko bëgg di ko defee
te nee nañu nga ñaanal leen bu baax a baax am nañu pas-pas am nañu yéene seen yéene yàlla na ko yàlla mottali bis bii nag kon si Ibrahima mu ñuy dégg ndo soppay sëñ Nuur yi nee nañu nga ñaanal leen te ñaanal nu kon lépp loo digal jëm ci jóge si yow jëm ci ñun noo ko bëgg defee ko noonu te bañ ci am benn ndox kon lu mel nii rek la sawar mooy si këru diine kon ñun dinañu tuuti lool ci wax lépp loo xamante ne waxoon nañ ko wax fii waaye lu ci manqué ci ñun ñii la waaye moom motale na lépp di waxoon na ni itam buñ fi teewee ci jataay yu mel nii nañu wax sëriñ bi mu ñaanal ñu waaye mu ñaanal monsieur le maire waaye mu ñaanal réew ndax dañu nekk ci année électorale kam coow li fu nekk lay jóge waaye nag am na gel bu dem bu toogee ci jataay yu mel nii kilifa yu mel ni yëkkati ñaanal réew mi rek karamtaan ndax moom xam na ne lépp lu faay am rek taalibi moo la ko may ak nangoo liggéey ak sakku ñaan ndax ñaan mun na lépp kon sëriñ bi ñu ngi sakk ci yow ñaan nga ñaanal monsieur le maire mébét yi nga xamante ne mébét na ko yàlla sottal ko su ko defee ñu bokk ko teewlu ndax am na ci kàddu yoo xam ne bëgg na ko jotal te moo ko mënal boppam donte am na ñu ko mënal waaye nag yéeneem tax na mu bëgg a yëkkati kàddoom ba ku nekk xam ne bàyyi na la xel ñëw gi nga ñëw fii bàyyi na ko xel ñëw gi nag sëñ Ablaye képp koo fi gisut xamal ne yéeneem ñëw na ndax yow ku la xam ànd ak yow saafoonteeg yow foo mën a nekk dana la fa fekk ndax sa lépp njariñ la yàlla na fi yàlla bàyyi te dolli la wér ba léegi yéene ci yoon wi nga matale ko fii sori na soriwul waaye bu doon Casamance sax dana la fa fekk ndax innal muhibba liman yaxwahu zawaaru kon sëñ Abdoulahi kàddu gaa yi nii bala ñoo àgg ci sëriñ bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi nee ne ñu ngi sant yàlla bu baax suñu boroom subhanahu wa taala waaye di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama waaye di sant yaakaari jàmm ni Cheikhuna Ahmadou Bamba xaadimu rasul waaye di del lay gërëm nag sunu jàmbaar ja Serigne Daam Hamsatu Lo waaye nag di ñaanal Cheikh Ibrahima Khalil Lo mi nga xam ne moo di xalifaam sunu borom yàggal ko fi lool ba lépp lu waajur mu baax wa naaloon mu ne ko coleet mu àggale ko coleet ci sago ci fekk akuk tal waaye rek ànd koog noonu taalibe yëpp amin waaye di nuyu kilifa yi fi teew yëpp délégation bi ànd ak sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci sëriñ Abdoulaye Lo imam ak sëriñ Adama Ndiaye imaamu Njenne ak sëriñ Cheikh Diop Mbakol ak sëriñ Cheikhouna Lo rakam ak Serigne Cheikh Abdou Lo rakam ak Serigne Moustapha Lo rakam ak mboolem rek njaboot gi ku ñu tudd ak ku ñu tuddul ak njabootu Serigne Ndam gu jigéen gi ñoom tamit teew nañ fi ànd ak seeni waajur yu jigéen ak taalibe Ngaabu gépp Serigne bi nee na xolam sedd na guy ndax sëriñ bi nee na dafa amul lu dul Ngaabu da daan wax bàyyi sëñ Ndaam na ko sama ngëm toll na foo xam ne suufu su Ngaabu sii doy na ma sëkk ab sëriñ kon nag bu njaboot gépp àndandoo teew sëriñ bi nee na mi ngi leen di seereel na xolam sedd na guy waaye nag nee na mi ngi gën a seddali ak jaayanteem nam ko daan waxee rek sëriñ bi ñu ngi lay waxaat aslamtu nafsi
di feddali ak jaayanteem bu baax ci yow te xam ne day Serigne Ndam lim lu fi bàyyee bàyyi gi mu la fi bàyyi ñun taalibe bi day rëccuwuñ ci dara lañu daan gis ci sëriñ bi rek di ko yëg ci moom la ñuy yëg ci yow ba tax na sëriñ bi nee na njaboot gépp a ngi nii loo ñu ngi lay jébbalaat sunu bopp àdduna ak àllaaxira tey déglu rek say ndigal saa su ne di fas yéene sàmm sunu bopp ba doonu dégg ci lenn loo xamante ne nii neexu la sëriñ bi nee na loolu ñu ngi koy sàmmonte saa su ne waaye nag mi ngi seet kilifa yi nga xam ne sëriñ Moustapha Mbakke xalifa sëriñ Baara Mbakke moom sëriñ Moustapha Fallilu moom it di ko baax yor fii daara sëriñ bi nee na mi ngi lay siyaare bu baax Mbakke Bala nee na ñëw gii nga ñëw fii réy na ci ñun lool ndax diggante ngaa boog suñ Fallu moom am na lu bari lañ ci xam kon nag sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp rek mu ne kàddu yi moom xam naa jërul guddal waaye sëñ Musamba mi li mu waxoon rek daanaka buy waxaat rek loolu lay waxaat waaye nee na mi ngi sant monsieur le maire nee na sunu mbokkum dëkkandoo la wayjuram ak sunuy wayjur la woon loola it monsieur le maire di ko sàmm bu baax yebal fi ndawam yii mu fi yebal te ñu mat sëkk ndaw indi fi teraanga yu yaatu loolu it sëñ bi nee na mi ngi la koy seedeel bu baax waaye di sàkku rek nga ñaanal leen noonu ñu ko sàkkoo ndax ñoom nag taxawu nañu gox bi bu baax bis bi it dañ ko jàppee ba léegi di jot toog préfet ñi di seet nan lañuy def ba bis bi jag kon nag sëriñ bi nee na xam na ne yëg na ne am nañu yéene ci bis bi kon nag monsieur Gallo sëriñ bi nee na jërëjëf nga jot lu ko monsieur le maire ak cant bu baax a baax ak mu jot mu wax ko fii keroog ba nuy sanc daara ji sëriñ bi nee na moom monsieur le maire ñoo fi bokk yendu waa dëkk bi daje fi di sàkket monsieur le maire indi ay xéewalam ak ay teraangaam sëriñ bi nee na loolu du ko fàtte mukk nee na sëriñ Cheikh Seck mi nga xam ne it doomu Tayba la moom it di ko yëg lool moom am pas-pasam jàpp ci daara ji sëriñ bi nee na mbaar mii ngeen di gis bërki dem rek la ko fi def boole ko yónneewaat fi tey jii ay teraanga yu bari kon nag sëriñ bi nee na mi ngi lay seedal jëf jooju bu baax sëriñ bi nee na dañoo amul lu dul dëkk bii amuñu lu dul daara jii amuñu lu dul njaboot gi ku leen jàpp rek dootuñu am ci yow sagu mukk tey sëriñ bi nee na yëg na ne jàpp na dëkk bi kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di sant taalibe yi nag ci njiital sëñ Masamba Njaay mii nga xam ne sunu rakk la nee na keroog ba nu sëriñ bi boolee ba léegi jaayante na mbokk ga jënde ko ak taalibe est-ce que mbokk ay rakkay ñëpp buñ ko tuddee rek tudd nañu ñëpp jëwriñu daayira yëpp kenn ku ne la nga féete woo woon liggéey nga ko ba mat sëkk sëñ bi nee na kon nag mu ngi leen di sant di ko seeral sëriñ bii waaye di sant waajuram yi ci dëkk bii buñ ci tuddee Baye Bàcc Njaay mook waajuram ñoo bokk lépp am nañ taxawaay ci bés bi lool daayira bi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi it sëriñ bi nee na ñoom it taxaw nañ ci bés bi lool seen alal ak seen lépp lenn fekku ko ci waa Touba lu mbelit sëriñ bi nee na gis na seen taxawaay ci bis bi rawatina nag soxna yi ñëw nañ fii bërki démb bale dëkk bi ak li ko wër lépp boole kook seeni addiya yenduwaat fii tey ci togg yi di ko taxawu nee na waa Touba it sëriñ bi nee na sant na leen bu baax a baax ànd ak sëriñ Géej Njaay ñëpp
nee na sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax sëriñ bi nee na bis bi moom lu ci waay def lu ne sëriñ Tuubaa dana ko gis alhamdulilah waaw wallaay ndeysaan kon sëriñ bi nee na wax ji jër te guddal sëriñ bi daa waxoon ne bis bi moom bisu assurance la kon ku ci def saw ñàq rek sa xel war naa dal sëriñ Omar Nduurit sëriñ bi nee sëriñ bi mi ngi seeral sëriñ bi ne ko sant nañ ko gërëm ko nee na waajuroo ba mu leen boolee ba tey am lu mu ko santoon ci moom it mu ne ca di jéem rek waaye mi ngi lay seedeel ne day sant nañ ko bu baax a baax a baax loolu di sàkku rek nga ñaanalool ñu ko ba ni mu doone ab samp moom sëñ Abdoulaye Ndiaye mii sëñ Omar it doon feneen ab samp moom it dafa leeral diine xam na ne la sëriñ daam manoon man nga ko kon nag ne la koy seeral bu baax te la ko dénk sëriñ bi nee na mi ngi wàcce kàddu gi foofu nee na luñ ci tuddul rek kuñ ci tuddul rek xel mee fàtt waaye am na yéene xel mee fàtt waaye am na yéene soñ Omar bismillah suñ Omar Ndour yëgsil sëriñ bi ñaanal la feneen di fa yaatal diineel islaam ñëpp yàlla na duggaale ci biir yàlla na aajo yi faju fi indaale wopp yàlla na wér fi indaale poste bu woyof yàlla na ko sama borom diisal ak xéewal ba nga mën a liggéeyal sëriñ bi bis bi kat comme bisu assurance la lu ñu bëgg nañ ko fas ndax ki fi daan ñëw kat ñun ñëpp bokk fi daan bokk fekk te xam nañ nam meloon te mi ngi fi jógu fi la fi nekkoon jógu fi nga ndam na nga ñaanal ñi fi teewloo nañu am rahmaati ñi dalaloo nañu wer ba beneene ñi ñëwloo sa ko di ay daxawaati ñi tawatloo ñi gërëm gi seen aajo nañu werloo nañu am hajiyaati ñi ñagit loo nañu am farageejal te natamloo ñu jotal adiyaati ragi xolloo na fi dañ ragi xel nag wax ko buur bi loo nañu ji musalaati ragi xolloo na fi dañ ragi xol nag wax ko buur bi nañu ji musalaati ñi di góor loo te amuñ ku ñu àndal ku ci nekk loo nañu am taamaati soxna yi loo bëgg am ku ñu nekkal nañu sey loo nañu salimaati ñi di bay loo nañu góor nañu di xii bii nawet na fi sax barakaati ñi di jaay loo lañu jaay na tonnooti ñi di sam mu loo nañuy jofalaati lu di méjjloo na yokku to barkel lii de mooy jàmbatu dongo yaati dongo yi loo nañu wëtt te mokkal ci lu dul doore kay xarabaati dongo yi loo nañu wëtt te mokkal ci lu dul doore kay xarabaati subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha moom mi nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Lo sëriñ bi nee na nuyoo bu tedd boobu ñu ngi koy toog ci loxob Cheikh Abdoulahi Ndiaye sëriñ bi nee na mu siyaareel ko bokki tund wi yépp waaye di siyaare sang bu baax bii ñu nekkal di kenn ci njabootu Serigne Touba nee na sunu waajur bu baax wa Serigne Ndam Lo daf daan wax ne
jataay bu nu mën a nekk ba kenn nuk Serigne Touba teew fa dañuy jàpp ne buñ doon listixaar lool yi ak nangu lay firi ci noonu kon nag sëriñ bi ne mi ngi lay siyaar bu baax Mbacké Balla sëriñ bi nee na lépp lu ñu fi ñaan rek dafa mel ni leetar bu ñu bind te kenn signé gu ko nee na xëy na noonu sax mën na noo demande waaye nag signature yi moom Cheikh Ahmadou Bamba ko yor kon nag képp ku ko fi teewal rek yaa yor signature yi kon nag Cheikh Moustapha barkeb Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké samaam sëriñ bi nee na aajo yëpp faju Mbacké Balla loolu mooy pas-pas bi sëriñ bi nee na loolu nag riiru ci yàlla yàlla sunu borom faj aajo du dara ci moom te moom amul aajo sëriñ bi nee na looloo tax sunu borom faj aajo yomb ko lool moo tax kenn ku nekk ci nun lépp luy ay aajoom rek sëriñ bi nee na nanga ko fas te wóolu rek bala ngaa génn baas bi suñu borom fajal la ko alhamdulilah sëriñ bi nag nee na loolu nag ndigal lañu ci am mooy la sëriñ Ndaam daan wax ci wolof bu ko masaa wax nag danaan ku sikki sàkkawut nag laa wax loola yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaba na ngeen ñaan yàlla kat te mën a waat ne yàlla dana nangu ñaan gi noonu la daan jëfe daa amutoon sikk ci yàlla amutoon sikk ci Serigne Touba Serigne bi nee na loola rek a fi na ba tey bu kenn sikki sàkka ne Serigne bi lam daan wax rek ay am aajo yeeg ragg yeeg njàmbat yeeg tawat yeeg lépp faj ko du dara ci yàlla kon nag na nga ko jàmbat yàlla kon nag Cheikh Abdoulahi sëriñ bi nee na yéen mbooloo mi ngi leen di seeraat ci sëriñ Abdoulahi mii ne daanaka lu ñu wax ci moom rek waxit la waaye nag baamtu ay wax ju rafet nag dana tax wax jaa gën a rafet sëriñ bi nee na mi ngi leen di wax ne sëriñ Abdoulahi mii ko am ngërëmul yàlla الله المعين شاخا لخير اللعين واليوم بالله يعين من ساء في خدير مد لي الله البساط بجاه سيد البشر بما يشاء من علوم وسبخ لي بالقلوب مسرفا بسفدي ناجيت ربي الكريم بكتب ليست تريم أنوارها وديجر أحمد خير سفدي الله رب العالمين صلى على العادل الأمين في المدى المكملين عن روحنا وجسدي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام
على المرسلين والحمد لله رب العالمين.